maanaam planning familial. boo ñëwee ci mazahib bi. bu dee mazhab imam Malik bii ñu nekk. dafa wax ni jigéen gi balaa muy def planning familial foog am cause bu tax. waaw soit da feebar foog mu am cause mais bu amul benn cause moom daf koo dàq. léegi ci biir dàq ko ci mazhab imam Malik ñaar la am na ñu ko dàq araamal am ñu xam dàq sib la àggul ci araamal. kon ci biir mazhab imam Malik ñaar xaajaloon si. boo demee ci mazhab Ahmed ibn Hanbal ak Abu Hanifa ñoom nee nañu mën na ko def sans benn région. ndax planification familiale baax na ndax planification familiale baaxul ndax mu ngi ci diggante bi ban moo gën a baax ban moo gën a bon mooy li jaaxal ñëpp. yéen a ngi ci épisode 3 ci planification familiale tey nag dañuy waxtaanee planification familiale piqûre bi dinañ leen wax yan précaution maanaam yan matukaay la ñuy jël laataa ñu lay defal planification familiale piqûre bi. dinañ la wax également effet secondaire planification piqûre bi dinañ la wax efficacité bi ak mode d'administration bi maanaam nan lañ koy defee ak fan lañ koy def. bu fekkee gan nga ci kër gi mën nga partager parce que yéen a yee képp ku yëttoo vidéo bi. planification familiale piqûre bi balaa ñu la koo defal dinañ la laaj ndax mës ngaa def planification familiale dinañ la laaj ndax amoo yenn feebar ci mel ni tension diabète ndax nekkoo di tux également dinañ la ko laaj mais également dinañ la laaj ndax ba nga amee doom ak léegi sëyoo ci diggante bi ndax ba nga amee doom ak léegi mën na weer ndax ba nga gisee fóot ak léegi mën na juróom-ñaari fan ndax ba nga gisee fóot ak léegi sëyoo ci diggante bi ndax nekkoo di nampal ba amagul juróom-benn weer ndax ba nga defee avortement ak léegi matul juróom-ñaari fan ndax amoo suñu ëmb lépp loo xam ne mën nañoo ñott loo ëmb nañ la ko laaj pour xool ba xam ëmb nga wala ëmb. seetaanal vidéo bi ci topp ngir mën a xool li des ci vidéo bi.